كفاني علم ربي من سؤالي واختياري فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري قد كفاني علم ربي foo mën a ne ak waxtu woo mën a ne ak lu la mën a dal booy ñaan ñaanal yàlla yàlla rek a mën yàlla rek a am mooy koo xamante ni laa taxuduhu sinatun wala nawm du gëmmentu bay nelaw moom borom bi subhanahu wa taala moytul bàkkaar bi nga xamante ne moom mooy bokkaale ndax lan mooy que ni mbokk yi bokkaale dafa doy waar boo bokkaalee yàlla ba dee ci déglu lu baax sa julli nga mës a julli yëpp yàlla daf koy effacer du baax koor yi nga mës a woor yëpp loo mës a aj yëpp boo deewaaleeg bokkaale yàlla moo ko wax yàlla mu ne innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna dañ ko xaraamal ci yow doo mës a dugg aljanna naam wa mawaahu naar sa dëkkuwaay mooy safara te nag képp ku bokkaale yàlla boo deewee safara da nga fay dugg fa ngay sax yàlla nañ ci yàlla musal te jëf yi nga jëf yëpp day màbb naam jëf yi nga jëf yëpp day màbb lépp lu baax loo mës a def ci kaw suuf yowmal qiyaama doo ko gis montagne jëf yu baax montagne julli ak sujjóot ak ñaan ak yooyu yëpp boo deewaaleeg bokkaale doo dugg aljanna da nga koy perte bokkaale nag mooy matalan waaw nga jël lu yàlla moom jox ko kenn wala lenn ci jaamu yàlla wala yenn wax yi loolu bokkaale la naan diw laa yaakaar àdduna ak àllaaxira loolu bokkaale bu mag la yàlla rek la ñu war a yaakaar diw nit la dund na te day dee te day daje borom santaala yàlla daal di koy xisaab comme na muy xisaabee ñi ci des wala nit ki di waat naan di waat ci diw jàpp ni diw bu waatul ci diw rek dara du baax loolu yaa ngi bokkaale yàlla naam kuy waat ci yàlla ngay waat waaye waat ci diw jàpp ni diw boobu soo waatul ci moom rek yow sa dara du baax soo waatee ci yàlla moom c'est pas grave mais kee moom moo ëpp importance loolu yaa ngi bokkaale ak yàlla wala boo nga jàpp ni yow boo génnee soo dajee góor suba mooy ci suba si dajee góor wala jigéen mooy sa journée yàqu na yaa ngi bokkaale yàlla ndax lan jàpp nga ni diw moom mooy yàq sa journée ainsi de suite wala boog booy génn moo xam da ngay tukki jàpp ni faw rek nga tuur ndox boo tuurul ndox mu ngoog lu bon da lay dal wala boog boo tuuree ndox mi daf lay aar loolu yaa ngi bokkaale ak yàlla ak yu mel noonu ak yu mel noonu kon nañ ko moytu yàlla rek la ñuy jaamu yàlla rek la ñuy yaakaar keneen koo yaakaar xamal ni kook noonu ci yàlla la yaakaar ñun ñëpp ay nit lañ nañu jël nit ñi teg leen ci place u nit yàlla ñu teg ko ci place am moom borom bi subhanahu wa taala bu ñuy sujoot moom la ñuy sujootal bu ñuy rendi moom la ñuy rendil bu ñuy sacrifice moom la ñuy sacrifice bu ñuy ñaan moom la ñuy ñaan kon moytul bàkkaar bokkaale sinon di nga rëccu ci àdduna boo duggee sa bàmmeel yowmal qiyaama day metti yàlla na yàlla sàmm ñu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu